asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki soppee Seydina Alassane Salam yi tey man Adama Salam ñëwaat naa fii ci Thiénaba topp mboorum Seydina Alassane Salam ku xamoon xam ko ci waa Thiénaba bu baax a baax ak seen jaxasoo tey jël 17 novembre 2019 ma ànd ak sëñ Cheikhouna Salam ak sëñ Mbaye Seck ñëw fii Thiénaba di laaj sëñ Alassane Salam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. man sëriñ Mouhamadou Seck di doomu sëriñ Ousseynou Khoudia Seck doonoon wala réew sunu wéjur Baye Alassane Salam. maa ngi nuyu bokk yëpp di leen siyaara di leen jéggul di ñaan yàlla leen yàlla boo leen jéggalum saayara mu baatin defal nu fa ñu suñu fajog aajo biir ak biti ñëw ci fii nga xam ne fii nu bokk toog daanaa fi bokk toog ak Baye Alassane Salam muy seet sama baay fekke toog naa fi maag Baye Alassane Salam sama baay nekku fi nu bokk fi fanaan bokk nu néeg waaye moom fi la fanaan lu baax la woon gu yàlla teral ci boppam teral ko it ci àdduna yal na yàlla dooli ay leeram doonoon ni góor goo xam ni góor gu am ay kéemtaan la te fu mu mas a wàcc fu mu rek def na fa wane na fa kéemtaanam yooyu tabarakallahu bokk ci place yooyu mu daan wàcc place bii muy koo xam ni ku jaxasoo na kër diini yëpp la waaye ku jaxasoo woon nag Thiénaba la sama baay sëñ Ousseynou Khoudia nettali na ma ci ay kéemtaanam nee na dafa mas a ñëw nuy si ko comme xaritama fekk maam sëñ Thiénaba Mor Seck mi ngi dund nee na ma ànd ak moom ca sama baay te maam Mor Seck moomu mi ngi génn àdduna 46 kon loolu ab diggante la nee na ba mu ñëwee benn der la yor ne bu sànnee der bi mooy wëndeelul boppam di wëndeelu buy dal ci suuf der bi xeb la lay jublu nee na mu toog ci der bi nag di waxtaan fa waxtaan wu yéeme bokk na ca waxtaan wa am na kilifa am na ku mu tudd ci dëkk bi koo xam ni dafa génn àdduna mu ni diw dee fii la dëkkoon te kooko mësu koo gis ndax diggante ba ba mu génne àdduna yàgg na mu ni ko defaral nañ ko këram waaye dafa amoon ku tudd nangam ca dëkk ca Thiénaba gaar da koo suubloo woon am lu des ca pay ga muy ñaari dërëm këram àgg na waaye loolaa ko tee dugg am taala yónnee ca gaar ba ca mbokk ma mu ku ñu wax soxna Aram Mbooj Saadi mu ne loolu dëgg la foofee mu toog ba ñu ko joxe lay ree ni dugg na sama baay nee na ca jotaay booba ñaari jigéen fekk nañ ko fa ku ne sànni ko as lëf ci xaalis nee na mu ni ma bam demee mun ma góor say suñu wasee ni ñaari ñi nañu mën a ànde ruug yi weex tàll ak ni ruug yi mel te ku leen xamoon ñoom ba ñuy dund nga xam ne ca jamono jooju yemuñu nee na maam taala wax ca kàddu yu yéeme kon yàgg na góor gi wax na ma it ni ma moo ca xambal la ko fekk ca gaar ba muy jël saxaar nee na mu ne ko sëñ ba seenu day sunu bàyyi dina fi jóge ren malaaka yi wax si nañ ma ko sama bàyyi nee na ca at moom la fi góor gi jóge kon loolu yàgg na séq naag sama bàyyi yeneen yoo xam ni rakkam bu ñu wax suñu fa sekk ñëw na mu ni ko loo bokk ak kii sama bàyyi ni ko kii day bokk nu mu ni ko nga yéen a bokk ndey ak bàyyi seen deret yi du ñaar benn la bokkuñu benn ndey bokkuñu benn baay waaye seen ñaari maam yi góor a bokk benn baay seen ñaari maam yi jigéen a bokk benn ndey wala bokk seen ñaari ndey sax a bokk benn ndey kon kay ñëw bokk ndey ak baay mu ne ko deret du ñaar loolu am na fii man ci sama jëmmi bopp fii nu toog nan fi mu jaaxaan ci kaw la bi ni ma jóg toog ni ma Modou Seck ma ne ko Seck ma lii de ak ruu la ruugu góor a ruug diw de faatu na suñu ko dencee ci armeel yi dina am xew ba nga ko fi de joxoo ma ci dara fii la fanaan moom waaye laata moo dem góor gi ñëw na fekku robooyee
ñoo bokk fanaan ci dëkk bi kooka génn àdduna kon loolu leer na nee na ma itam seen baay bu baax bi Serigne Ibrahima Seck bi mu génnee àdduna yàlla dugal na ko aljana ma nga ca xéewal ya waaye ak tabam ci lay xéewlu demagul sax ci jëf yi nga xam ne yàlla koo toggal mu jëf farataam waaw nee na ma fii sa baay bu gàtt bi nan ca dem ndax moom rooga daa weex ni ma neema lu ko def ma ne ko lu ko def mu ne ma dañ koy jiñ lu mu deful kon ku ne war nga moytu ne ku jiñ lu mu deful ndax loo faxasa fa baraw rek boo góorgóorlu yaa fay taxaw fa tabarakallahu Baye Alsaan ànd na ma ak moom di dem mu ni ma kër gi doom jeeku ko jur ma ni ko diw mu ma demal nañ jël ñaari doomi guro yu weex ñaari doomi guro yu xonq wëndeelu ko ci bopp bi ñu sarxe ko lu ko may machine a koy rey dawal am ca tuyaaba ja noonu la ma ko waxee ma dem fekk doom ja kooku du kooku juri ko waaye ma gis ndey ja wax ko fan yu néew maam ja da doon liggéey ca gaar ba mu di ko yët añ dem taxaw ca raay ba saxaar di korne ba taxawal boppam jël ngóor si dàq ko mu dem mu jël añ ba ba ma ko waxee te njaayam dafa ma ne daa saraxe ma ne ko waaw bu saraxil woon keroog lay yem loolu moom du moo kenn man Modou Seck mii la fa tabarakallahu dem naa seeti ko te booba yittee taxoon waaye Baye Alsaan doo ko wax yitte ndax moom nee na day tikki jéng te kuy tikki jéng du jéngu waaw ba ma ñëwee mu ne yaar yàlla da ko nit ñi dañ ko wax yàlla weddi ko dañ ne ku liggéeyal du am yàlla may ma te liggéeyoo ma rek sama kër gii mu ne ku jàngul du xam yàlla xamal ma te jàngu ma mu ne ma lii ma xam bokkut ak li ma jàng lii yàlla ma koy ubbee ubbi wala gaar ab baye la yoroon dindi rido lal bi ni ma yëre ba doo fa gis benn téere yàlla may xamal loolu def na ko man sama bàyyi dem na fa di newete Gusaas mu ne ko góor say foo seenu foo jëm mu ni ko Gusaas mu ni ko damay nawet damay dem ji giigeet mu ni ko ren di malaaka yi indi ndox mi dañoo yooyu ko am ren di nga gis ko amul de te nawet ba noona la mel Baye Alsaan fa tabarakallahu ñëw na fii nu ànd maag moom jëm ca jàkka ja ba ci ku xam cana ba xam nga ñaari pays den ak sama kër daa mel ni ku tërëf siggi xool ma ni ma Moodu ma ne ko Seck mun ma seen dëkk bi ko fi jaamoo yàlla faatu fi ñu rob la fi àjjana ngay jëm direct ni ma xàmmee nit toor ngëbin laa xàmmee nit cana ba ak ku dul cana ba moo ma ko wax waaw toog na fii ni ma nan nuy ji sëñ ba mu baal fa Mamadou Seexu kere ba mu demee ba mu dikkee daf ma ni bu leen ko topp ndax moom róob xëlim ak bàkkaaram daa damu mën naa def lu wuteeg sariya ngeen di ko seet bu ko topp te moom du def la ko yàlla di joxe bàkkaar te fi am nañu fa fekk da leen ni tuubi leen waaye bi ñëwee fii man moo wax baat boobu sama baay feebar na tëdd fii mu ñëw fekk ko fi mais looloo ko yëkkati woon jëm ci mbaggam góor gi jógu ni ko jógal ñu ànd di dem ba ca mbedd ma mu ne ko jógal waseenu waay yow ci ab xalifa nga waroo feebar léegi sama waay loolu bu ma fàttewul 81 la woon ci la góor gi feebaroon toog na ba 88 sëñ Alpha nelaw Baye Moodu toog 88 ba 92 n'est-ce pas waxeeti 92 mu nelaw sama baay soog a toog te kon li fi dox boo ko rob te romb na fi ket waaye loolu la ko waxoon sama Baye Alsaan Salaam wax na fi lu bari wax na loo xam ne mën nañ koo nettali wax na loo xamante ni bii mënee su ko nettali mbaa moom da ko dafa waxoon ci xam-xam ak sañ-sañ te noonu bu ñu xamee sañunu waaw Baye Alsaan Salaam tabaarakallaahu nit la koo xam ne noonu mu meloon noonu la daan joxee alalam ci làmmiñu boppam moo ma ni fii gis naa ndakaaru géej gàng ndox ma bëgg a jaxasoo ma waxtaan ceeg sëñ diw ne kon nangam la ñuy def buñ ko defee dootu am sëñ ma wax ko ci rajo bi mel ni moo ko xam fekk man maa ko waxoon loolu wax na ma ko fii wax na ma fii ay jëmm yoo xam ni dafa mel ni bi seen bàyyi di faatu kawutu góor ga daa doonoon
neneen d'accord ca woon mu dem bitim réew ba mu faatu mu ñëw looloo ko yàlla meree ndax dogal yàlla jaam da koy nangu wax na ma lu bari loo xam ne ñëw ma ko sax a wax ci sama wàllu bopp jóge nag fee ci tali ba di ñëw ànd ak benn waay yi ñëw ñu dajeeg benn xale bu jigéen buy jooy mu gees ne waaj ne ko yoo xam nga kii la muy jooy kooku moom ci dëkk la dëkk mu ne ko déedéet mu ne ko maam jigéen a faatu moom lay tàgge ji kees ñu dugg ci dëkk fekk kooku faatu maam jigéen a faatu ca ngoon waa ji ñëw ci man ni góor gi damaa jaaxal di sàkko ci moom ñaan moo wax ko kéemtaan di wax na ñëpp gëm nañ ko ñun ñu jaxasoo te xamante xam nañ ko waaw lii may wax nag moo ma ko wax ñëw naa waxtaan ba xamal ko ni ko may nañ ma soxna mu ni ma may nañ la soxna ma ne ko waaw mu ni ma ma ñaan ma ne ko ñaanal ma mu dëkk ñaari loxoom ñaanal ma ma ne ko waxuma lii mu defaat ñaan tifli maraay ni ko waxuma lii mu defaat ñaan tifli maraay ni ko waxuma lii mu ni ma kaay ma ñëw mu ŋaal sama gémmiñ war a ñaan def ci ne ma ndaw sa de dem nga fa ma ne ko dem naa fa benn yoon man waaw mu koy gis naa ko waaw jigéen ma ne ko mun ma janga moom sax bu ci xir janga moomul bu ko jigéen rek kam man nga nekk ci mbedd mi mel ni toor dugg ci biirum ne génn mel ni ndobin Dakar boobu góor ci jigéen dong la ko mën a ay mu gaayo noonu janga moom sax bu ci xir fii la ma ko wax fi mu toog la ma ko waxee Baye Alsaan yal na ko yàlla dolli leer waaye lu ne wax na ko fii toog na fii seen soxna mu ni sama baay soxna diw dey dafa taxaw ak ñaxa nga ca sooroor ba bu tooy buñ demee jël ñax ga xoojal ko bu ko naanee mu deñ jumaa ji lañ dem ca sooroor ba génn fa ñax ga tooy ñooy jox ko xoojal ko loolu dindi ko loolu moom ci Thiénaba gii la ci kër gi may wax ak yéen ñu ji naa ko mu ne ma sa kawas yi daa ñaaw summi samay kawas solal may kawasam ni ma nag léegi yóbbul say kawas bu ko fi ba ndax daa ñaaw yëkkati baraadaam jox ma ne ma da baraada bi nag na nga ko denc maa ko moom lew na ma doom yóbbu ko nag boo génne boo dexee fay jaay noonu neex de waaye na nga ko nëbb waa kër gi ba buñ ko gis waaw Baye Alsaan tabaarakallaahu wax na ma ci yeneeni barab yoo xamante ne bi du lu ñu mën a nettali waaye jàpp naa ni li ma waxoon lépp lu wér la ndax olof day arab dani yorafu say in bi say in des na xame mbir ci mbir kon ku la wax luy sa kumpa loo mënta xam mu wax la luy sa kumpa loo mën a xam nga jàkkaar la ko ma nga ko gëmee la nga mënta gis waaw li nga xam da la ko wax muy kumpa nga dox ba teg ci bët kon lim la wax te du kumpa te passé te mënoo koo gis man nga koo gëm lim la wax te muy kumpa te doo ko gis ndax lim la wax muy kumpa nga gis nga teg ci bët moom yaa ngi jàkkaarloo ak moom te du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon yàlla mi nga xam ne mooy yëpp yërmande yàlla na ko yàlla yaatal ci moom lu mu masa ku yàlla xas masa wax loo nag amul kum ca masa rus da la koy daal di wax waaw nee naa la 46 la maam taala nelaw te man 48 la juddu kon 6 7 8 ma soog a juddu sama juróom-ñaari fukki at teg na benn fii laa ko xame man te loolu laa ko xam bi muy xam sama ba juddu bi muy jaxasoog sama baay man nga néew ma àdduna ndax maam taala mi mu doon waxal lii maam te ba rek magi bàyyi ma woon maam amari daag dafa am maam taala muy mag mu am maam Ibra Penda moo am maam ma dikki mu jur sama baay sax du taawam du ñaareel doomam waaw waaye comme nag man fekkuma fi maam taala ci àdduna te fekk na mu jaxasoo ak moom ba mu yóbbu ko ca moom fekk na mu jaxasoo ak moom ba nee na xombal la ko fekk ca gaar ba ne ko dina fi jóge ren kon fekk na man bi judd fekk naa jaxasoo ñoom ñaar ma jàng ba ñëw ba ne fi jaxasoo affaire da kon wax na ma lépp jaxasoo ga deñul ba ma ñëw fekk leen fi bokk ci jaxasoo ga waaw te moo jëkk a dem sama baay mu dama invité ngan invité ma njaareem fekk si ma dem
mu ne ma looy wut ma ne ko dara rek am na booba ku feebar ku tax nu jóg maag sama benn xarit ñu dox Oustaz Ousmane Samb magam ku ñox Ousseynou Samb feebar mu bañ caa dem te bàyyi Alsaan doo ko ni nangam ak nangam da ngay toog rek mu ubbi ko di wax rek la ci mën a jëriñoo ko jëriñoo ko te dara bu ku jàppee dëgg dana jëlal kayit waaw dama ko fii ma jël kayit ba tàyyi mu bind baxal bindal ma bind mbaa mu bindal ma moom ci loxoom bind ma ñaaw lool parce que waaye dama ko jàngul yow moom xam nga ko moom yow xam nga sëñ bi dëkk waaw wax lii góor gi moom mu ne waa ji dama jàngul waaye jàng yàllaa ma xamal day leer waaye loxo ba rafetul ngeen xam ne xam naa góor gi bu baax a baax laay tolloowul dama ko xam dégg nga wala wax loolu la ma waxoon mu doon góor goo xam ne gu muccoon ayib la yàlla xam na ko waaw wax na fi ay kéemaan yu bari yi aju ci barab bi ak yu ajuwul ci barab bi day ñëw ci dëkk koo xam ni wóor na la ni xamu ko mu ni diw fi la dëkkoon ñuy wax ba ñu mag ñi ne waaw mu na mi ngi ci nangam de te la muy wax dëgg lay doon waaw moom def na ko ay yooni waaw man mii nag dama doon toog ak moom di waxtaan ak moom am na sax loo xam ni xam naa ko waaye ñëwee ko xam naa ko waaye ñëwee ko man maa ngi leen di ñaanal fan yàlla na gudd yàlla na ngeen ko wuutu ci marte bay boppam ya ko yàlla jagleel wala ngeen am la ngeen ca war a am ndax marte ba yéen neexutu am ndax su waxee yow ba wala mbëggam mii yi nga xam naat marte ba yi neexutu am waaw ah moo ma ko won waaw mu am mu niroo ko xaatim ma ngay sax kawar maa ko gis waaw da di ndewee xaatim yi ba noppi ci biir rëdd woowu sax na kawar waaw moo ma woon ni ma kaay ma wan la ko waaw wax ma ca waaw moo ma ko woon sa papa ma ko woon fii sa papa moom yàlla dogalul ma xam ko ci moom laa xamut waaye du lu ma yéenewul ma xam ko ndaw laa doomam laa mooma woo ngan di ma woo njaari ma di fa dem di nuyoo moom di waxtaan ak moom di jaxasoo moom muy ñëw fii di ma fa fekk muy waxtaan nuy wéet ndax sama bay dafa doon dem koto Dakar léeg-léeg mu ñëw fi du ko fekk man la fi fekk muy ànd dem ci kër yi nuyoo waxtaan yendu fii ba ngoon mu fanaan parce que man ma yóbbu ko tëli ba mu dem waaw moom sama góor a woon waaw yàlla na ko yàlla doole leer yéen yàlla defal leen jàmm ak barke di ngeen koy ñaanal yàlla na ko yàlla nangu waaye nag sanga bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon julli leen ci man faji seeni aajo sallu alayya li qadaa'i awaa'ijikum ba sa lu ngeen ci def yéen a ko moom seen aajo lu ngeen ci aajo faju na bu jàgg waaye yéen nag ñi koy def seen aajo mën a fa moom ngeen cay faj mag ñi moom noonu la ñu mel waaw mag ñi moom loo ci yëngu rek doyul defoo ko ci kenn xam nga fi toog naan boo yut julli ci yonte bi nangam ñu fay nangam du yonte bi ngay dimbali yaa ca bëgg am sa tuyaabay bopp yaa ca bëgg a tedd mag ñu baax ñëpp noonu la ñu mel loo leen defal sa teraanga la yow waaye du ñoom am nañ koy pare bu yàlla naan sant ma dolli lu sant yàlla jëriñ yàlla lu mu koy wàññi yow la bëgg a dimbali bu la sant waaw yëg gi nga yëg ni am nga borom ak cant la cant gi di cant ñaar yëpp ci yow lay dellu feneen yàlla génn lu ko def dama ko woon mais na insakatu la sa ndako leen ko financé bu kon nun noo ko moom mag ñi noonu lañ mel lépp lu ci nit jëfaloo leen ko de sa bopp nga koy jëfal kon seen tànk yi du seeni tànk ay tànkama tànkam yooyee te ngeen ñëw ko tey yal na yàlla yéegal ko ca tànkam ya nun ñi ngeen fi fekk nu di ay ndaw yu tuut kam fi daan fekk ba jaaloon ko jóg yàlla na fekk jëmm ja di moom ba lu ca am ci aji ngeen am ko ci sant naa gërëm naa ñaan naa yàlla yàlla lu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu